téléspectateur Bantamba TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di amaan mbégte tey di leen dalalaat fii sur la Bantamba TV ñu ngi jaajëfal ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla tegal leen natt yu ban delluwaat seen njaboot ñu am liberté waaye ñi nga xamante ni ñoo tëdd si lal hôpital yi tamit ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla fëgg seen bopp ba nu delluwaat seen njaboot ñoom tamit parce que wér gu yaram du ko waaye jëndee jar na ko ñu ngi nuyu kilifa diine di nuyu kilifa aada yi di jiital sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifatu am di taifatul Muridiya di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax mu ànd ak wérle ba naalim naalal maamam Cheikhul Khadim suñu borom defal ko mu continuer ko di ñaanal kilifa diine yëpp Njaasaan Tiwaawan Laayeen Ñaseen ñëpp ñu yàlla yàggal leen fi bu baax a baax a baax a baax parce que seen buñ fi yàggee rek dina am njëriñ parce que ñoom waaw ay nit yu baax lan te fankal lan lu bëree bëri tey nag waxtaan bi dama ko sekk ak benn kilifa bu mag di ñaan ko ti yàlla ñaan ko sëñ Modou Balla di kilifa dëkk Touba di yëngu ci wàllum seet ci wàllum ñaan ci wàllum xam-xam moom lañ dalal tey war a waxtaan ak moom ci xam-xam war a waxtaan ak moom ci ñaan war a waxtaan ak moom ci xew-xew bi jamono tey moom lañ dalal ñu bàyyi ko ñu présenté wu waxtaan ak téléspectateur Bantamba TV nuyu ak ñoom sëriñ bi maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. ñu lay fay di siyaar asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ngi leen nuyu bu baax di leen sant di leen siyaar di leen ñaanal sàkku ci yéen ñaan di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké bu yàgg fi lool te ànd ko wér ñoom dañuy ñaarale suñu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina yàgg fi lool te ànd ko wér ci barke maam Cheikh Fall Lamp Babul Mouridina comme noonu nga ko waxee rek insha allahu rabbi seq waxtaan ak jamono ji ak wàllu àdduna wàllu faj wàllu ñaan comme noonu nga ko waxee rek insha allahu rabbi xanaa buñ ci gënee xuus nañ ci gën a indi ay leeral yëpp noonu laay sant Cheikh Abdou Salam Mbacké sama wasiila waaw buntu doomu Cheikh Sang Mbacké barke maam Cheikh Fall di ko siyaare bu baax ak mboolem ak rakkam ak mbokk ak Cheikh Fall suñu bëggoon a xam sëriñ bi mooy kan. waaw sëriñ Modou Balla jëmm la joo xam ne bii waaye juróom daf ko joxoon Cheikh Saliou Mbacké ci ndaw mu tarbiyee ko ba yàlla dogal mu am ngërëmam nekkoon ndookaa jóge fa dem xel koom yow ba sëriñ bi yeewee ñu ñëw xam-xam bi nag ñu ngi ko jële ci suñu wajju waaye sëriñ bi daf cee def ñaan dimbale ñu ci kàttanal ñu ci jàppale ñu ci say ak ci baatin ndax sëriñ Saliou mooy borom Touba te toog na noonu moom di waxtaan ak mu waxtaan bu yaatu di ko sàkku ci moom ay ñaan ba xamoon ñu liggéey bi dinaa leen ci ñaanal mu daj biir réew daj bitim réew ànd ak suñu kilifa bu mag incha allahu rabbi liggéey boobu nag moom lañ jàpp boobu ba tey yor ko di ci dimbali askan wi di ci dimbali jaam yi waaw ci kàttu yàlla ak baaxam maanaam kon bu ma déggee nga wax da nga koo donn waaw dama ko donn waaw ba pare boole ko nag am yeneen yoo xam ne dañ koo jàng doole ko ci jàng ko ndax xam nga jamono day dox moo tax ñu donn ko boole ko jàng ko teg ci yàgg ci lool nag mu doon loo xam ne yàgg nañ cee jëflante kay lool incha allah maanaam kii bi yomb na wala yomb waaw yombul ndax xam nga dafa doon loo xam ni yombul ndax li tax yombul mooy bu ne ndoxum siti mën ngaa xaw a xeeb baat bi te tawat la joo xamante ne bii mën naa indi ci doomu aadama ay tawat yu bëri muy ndoxum siti ndax ndoxum siti bu nekkee ci nit ba yàgg ci moom tawat yi mu ko mën a jural dafa bëri parce que ndoxu siti day nekk si deret di circulé fi na ndoxu siti boo ko amee bu yàggee ci yow day wàññi sa kàttan day wàññi kàttan parce que ndoxu siti day tàng yaram même fi mu ne ay rhumatisme ak yooyu ngay dégg yooyu yëpp ci cadre ndoxu siti la ba tey ndax ndoxu siti boo ko amee sa tànk yi day metti di ruux di metti ngay bës ndox di sedd sa ndigg day metti jàpp noonu muy tàng sa yaram moom lay lakk sa madi moo tax su dee góor su ko amee day wàññi kàttanam ci wàllu sëy bu fekkee ku jigéen ki nag waaw su fekkee ku jigéen ki su fa amee moom it noonu la koy def daf koy tayal loo ba pare boole ko def ay ballonnement ci biiram di ko jàpp di métti ay tànkam di métti ay ndiggam di ko tayal loo fii na am na ñoo xam ne mënuñoo tëdd guddi duñu jëfandikoo ndox mu set duñ ko teg yooyu ndoxum siti daf koy waral léegi nag su fekkee ku jigéen ki la su nekkee ci moom ba nga xam ne même guddi gi sax dañuy soxla ndox mu sedd mën na koo tee am doom moom ndoxum siti waaw parce que dama gis ñoo xamante ne ni bu nu tëddee faa ngi ut ndox teg ko seen wet di ko naan
waaw loolu tàngooru yaram bi nekk ci moom mooy tax muy faral di jëfandikoo loolu moo tax ndoxu siti noonu la bëri ci nit parce que bu àggee foofu ci nit ki fi ne su dee fekkee jigéen la su àggee foofu ci moom pour mu jël nekk bu nekkee borom këram pour mu doon dara sax day xaw a jafe ndax ndox mu siti moom day li war a ñëw ci moom daf koy dindi. daf koy dindi su dee jigéen la su dee ku góor ki leen moom su àggee foofu mën na ko tee sax am doom mu foog ne lu ne la waaye ba tey bokkut ak léegi ak li nga xam ne wàllu raxaan la ak wàllu rab xeet yooyu. ak wàllu def yooyu yëpp bokkul ak ndoxu siti. waaw léegi nag ndoxu siti moom bu nekkee ci nit mën na dem ba kooku moom it mën naa amee piccu kajoor ñu koy wax hémorroïde. waaw hémorroïde xam nga hémorroïde su fekkee nit ki daf koo amee. day am picc bi ci suuf. picc bi day nekk ci suuf. léegi bu nekkee ci suuf mooy day tàng yaramam di ko métti di ko jeexloo. di ko tàyyiloo muy def ay ballonnement buy lekk muy yeexalees su dee góor la mën na koo jàpp sax ba wàññi kàttanam ci wàllu sëy. même su dee jigéen mën na koo jàpp ba du am doom parce que loolu fi muy placé mooy tax léegi nag su ko nit ki amee dafa am loo xam daf koy jëfandikoo daf koy naan. su amee picc bi nag daa am commande boo xam ne man dama koy liggéey moo koy diw ci suuf pour loolu mën a dañ. kon ndoxum siti su ma la déggee wax ndoxum siti li mu mën a kii bari na. waaw ndoxum siti maanaam li mu mën a dogal ci nit dafa bëri li mu war a bari ci nit dafa bëri. tawat la joo xam ne maanaam li mën a xëcc ci nit dafa bëri. day métti ay tànk day tàng ay yaram di métti ndigg def ay ballonnement lekk muy yeexalees booy dox day gaaw a sonn loolu lépp ndoxu siti daf koy waral. loolu yëpp ndoxu siti daf koy waral. day wàññi kàttanu góor yi day wàññi kàttanam même su fekkee ku jigéen ki daf koo amee moom mën naa tax sax du am doom parce que daf koy tayelloo ba pare en même temps day tàng yaramam. waaw moom ndoxum siti faj ko nag dafa xaw a jafe. waaye lu mën a wér la ci kàttanu yaram ndax ñun garab yi lay jox soo ko jëlee. bu soobee Serigne Touba dañ koy jarabu ba xam ko am si xam-xam bu leer xam nga garab. dafa yombul garab goo gis dafa am heure am bis am waxtu. waaw li nga xam day am heure nag am bis am waxtu su fekkee xam nga ko soo ko jëlee ni muy efficace si nit du bokk ki nga xamante ni bi daf koy jëfandikoo te amul si xam-xam boobu moo tax tawat la doo xam ne yombut a faj. léegi nag su ko nit ki amee am na ñoo xam dañ koy amee dañuy jàpp ne sax dañ leen a sëriñtu wala dara te fekk noonu tawatu ndoxum siti doo nga nekk ci kaw. kon garab dafa am heure dafa am heure am bis am waxtu. fii nag am na waxtu yoo xam ne boo ko ci daggee. koo ko jox mu jëfandikoo ko incha allah rabbi tawatam du def ci moom ñetti fan ñeent te dagg mais am na lu muy yàggee parce que xam nga dafa am loo xam day garab gi day nekk si garab bi. so loolu dañee bu ko nit ki day jëfandikoo pour mu efficace ci moom day xaw a jafe. dëgg la day xaw a jafe moo tax loolu xam-xam boobu il faut nga xam ko pour xam ni ko nit ki di mën a jëfandikoo pour jafe-jafe mën a dañ. léegi nag su fekkente ni bii nag yow xam-xam boobu amoo ko si su fekkente ni bii jox nga ko garab bi effet yi mu war a def ci moom du ko def su ko defee mu jàpp ne garab bi moo mel noonu te fekk yow mi koy jox qualité bi nga ko war a jox yaa ko xamul. parce que xam nga ren ni tey am na. nga jël ko da nga koy togg soo ko toggee même fi ne ren ni soo ko jëlee togg ko mën naa def effet waaye dafa am diir boo xam ne moom lay am pour mu mën a jëriñ nit ki nga koy jox. parce que da nga koy togg def ko ci biir su amee heure yooyu dootu ko faj su yàggee dootu ko faj léegi su ko nit ki doo jëfandikoo day dem ba dootu ko faj mën na koo jugal yeneen programme su ko defee nag loolu mooy tax dafa am bis boo xam ne boo ko joxee soo koy jox garab bi dafa am heure yoo koy appal. heure yoo koy appal ne ko bu defee ñaari fan mbaa ñetti fan. ci la loolu di jeex. loolu nag su ko jëlee su jeexee day continuer di jël sunguf fi bokkul nag ba tey nag góor goo xam dafa am faru rab wala jigéen joo xam daa am coro rab bokkul. foofu ci kii bi ci mànnu wàllum ndoxu siti bi ak garab gi foofu dina fa ñëw mais damay ñëw. ci rab. waaw rab am na de ah. waa rab am na ndax day nekk ci doomu aadama waaye xam nga rab. yombul ay mbir. rab la moo koy indi. waaw rab li koy indi mooy nit ki benn en général daf koy doon wala mu dem ci place yoo xam daf koy dugg. mu nekk ak moom yàgg ak moom. waaye li ëpp ci ñi muy gën a sonal ñi koy donn la. waaye ñaar yooyu dafa am pajin waaye faj bokkul du benn. du benn parce que rab ki nga xam ne si bi daf koo doon. waaw soo koy boo ko jëlee di ko faj il faut nga listixaar bi dem xool ban rab moo ko jàpp ak ban diir la am ci moom. xool ko ndax rab bu jigéen la soo at mu doon rab bu góor ko dugg parce que jigéen rab day doon góor dugg ko bëgg ko. nekk ak moom mooy tax ngay gis jigéen goo xam ne dina dem diir bu yàgg pour mu am jëkkër day jafe. am jëkkër day jafe. nga xam ne da nga koy gis bëgg ko dox ci ba ci biir bàyyi ko te doo xam ne la ko bàyyiloo te fekk rab bi nekk ak moom mooy fiire sa diggante ak moom moo tax loolu di échec. léegi su fekkee da nga koy faj te xamoo ko léegi jafe-jafe boobu day am foofu
moo tax il faut nga saytu ko xool ko listixaar ko xool ban rab moo ko jàpp. kon est-ce que jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy di tas est-ce que loolu tamit rab bokk si. waaw loolu rab daf koy def am na ñoo xam ne bi dañuy dugg ci sëy léegi génn ci léegi am na ñoo xam ne mënuñoo sëy diir bu yàgg. parce que dañ lay bëgg diir bu gàtt ñu dugg ci ba ci biir ñu bëgg cee génn te suñ ci génn duñ xalaat parce que buñ ci dugg duñ xalaat parce que rab bi nekk ak ñoom moo tax duñ calculer. su ko defee yow nag soo xamul loolu da ngay sonn pour nga mën a téye ko moo tax fi ne ay sëy li ci ëpp importance mooy balaa ci nit ki di ci dugg mu xool ko. mu xool ko waaw soit mu doon ko góor seet ko bu baax a baax parce que tamit am na ñoo xamante ni balaa ñu dugg ci sëy waaw faaw ñu dem seet ko. seet ba xam seen ñaari roxaani jublu ànd na wala déet ànd na wala àndul. waaw loolu da ciy baax tamit daf ciy am solo. su dee ku góor ki daf ko war a seet su dee ku jigéen ki daf ko war a seet waaye doo ci demee ak bëgg rek. ndax soo ci demee ak bëgg rek te fekk arrangé wu la mën naa am jafe-jafe boo xam ne daf la koy def yow ku góor ki ndax day téye sa wërsëg ci wàllu am. njur jafe-jafe yoo xamante ni bii day yàq sa am te fekk yow te kii nga takk ci bëgg te xooloo rawaanam xooloo yéen ndax yéen seen diggante ànd na mooy waral jafe-jafe yooyu. te di nga ci àgg foo xamante ni bii doo ko mën a bàyyi ndax li ànd ak moom moo lay téye parce que yàqal gi mu lay yàqal daf koy neex. parce que xam na ne doo ko jëriñoo te mi ngi lay yàqal te mënatoo koo bàyyi moo tax soo ciy dugg da nga koy seet ba pare doo ko seetlu. moom soxna si ku jigéen kii su fekkee ne moom dafa bëgg borom kër dafa war a xool ki muy bëgg daf ko war a jël xool turam seet ko xool ndax seen rawaan ak seen diggante ànd na wala déet pour seen wërsëg mën di fonctionner normal. nga xam ne suñ ci duggee benn jafe-jafe du ko am. ndax tey soo ci duggee te seetoo ko bëgg cee génn te moom mu dese ak bëgg mooy waral jafe-jafe yooyu xeex yi xuloo yi ngay dégg. yu bari yooyu koy waral parce que dañ ciy dugg nga dem ci biir mu soof la tuddoo ci mën a génn te yow mën ngaa bàyyi waaye moom mi la jàpp ne laa bàyyi. sëñ bi rabu soxor dafa am ak rabu baax. waaw am na rabu jullit daa am rabu yëfu am na it rab yoo xam ne dafay jàppale ki mu nekkal waaye am na yoo xam ne day yàqal ki mu nekkal. parce que bi nga xam ne mooy yàqal ki mu nekkal mooy ki nga xamante ne bii gént yi muy gént daf koy jàpp waaye su ko yee daf koy fàtte ba pare fonkul sarax. nit lii sa jëmmam kooku sax boo gisee mu daf xamal ne rawxaan bi nekk ak moom daf koo mere moo tax muy yàq wërsëgam yàq gi mu koy yàq nag doy nekkee amal parce que lu mu mën a jàpp daf koy yàq day téye amam ci wàllu wërsëgam mën naa téye sax ngóoraam mën naa indi jafe-jafe ci yoo xam ne ci moom day dem ba kenn dootu ko doy nga xam ne day ñàkk ci nit ñi confiance te fekk yoote li nekk ak moom moo koy def loolu parce que la mu war a jëflante ak moom ba mu jox ko bopp di ko jàppale loolu la def moo tax rab baax na bon na waaw day dimbali day sonal nit li am solo nag mooy nit ku ko ñi ko ñàkk su dee am na man bëriwul mbaa boo xam na ko waaye mën na lay jàppale ba nga jàpp ne amoo ko waaye mën na lay xeexat ba nga foog ne yow rek yaa ko am moom rab noonu lay def léegi cat nan lay def si nit. waaw xam nga cat ba tey dafa doon loo xam ne xam nga dafa am ñoo xam ne xam nga bët ak làmmiñ. am na bët yoo xam ne luñ xool tudd ko loolu yàqu. loolu nag maanaam ci jëmmi ji nit kooku moom la nekk nga xam ne cat dafa am. waaye am na loo xamante ni bii yàlla suñu borom dogal na soo ko jëfandikoo loolu mën nga cee mucc. waaw mën nga cee mucc waaye nag yombul waaye mën nga cee mucc ndax cat dañ koy sangatu. dañ koy sangatu bëri waaye ne koo gis koo gis koo xam day naal yoo xam ne doy nekk amaan ba pare am capacité bi am xam-xam bi ba pare am moyen na doxal waaye saa bu ci duggee ba ci biir day échec te daf koy xaw a xeeb da koy xeeb te fekk yootu loolu mën na koo yàqal ko ba wërsëgam sax day wàññeeku loolu la naan cat bu rëy du sembal mais nit daf koy war di xool di ko xam am na nag mu ngi koy xoole parce que jëmm joo gis koo gis da rawxaanam am na parce que rawaan soo koy xool daa am ñoo xam ne seen rawaan mënu koo jàpp lu du guddi am ñoo xam mënu koo jàpp lu du bëccëg nit ki da nga koy xoola seetal mbiram di saxaar ko ba xool jàpp ko dox tuuti mu bàyyi su ko defee su fekkente ni bi nag da ngaa pressé yow mi nga xam ne yow yaay jëflanteeg moom loolooy waral nit ki di dem ba ci yàgg bu lii baaxee ab diir mu dem ba ci yàgg mu amaat jafe-jafe moo tax yooyu dafa am tuuti am néeganu ko ba pare di ko xool yooyu nag dafa am bis ak heure boo xam ne nit ki soo koy listixaaral soo jëlee turu ndeyam jël turu baayam di ko listixaar di ko xool am na ci yooyu da nga koy fanaanoo loolu ci nit ki la yow mi koy listixaar yaa koy xam am na ci yoo xam ne soo ko jotee léegi mën ngaa tontu borom léegi loolu ba tey ci nit ki la boo ko jotee léegi mën ngaa tontu borom léegi am na ñoo xam ne nii buñ toogee yow léegi man boog bu ma la xoolee léegi sa jafe-jafe ci wàllu rafaan mën naa la nangam mën naa la ni sa sarax nangam waaye am na ñoo xam ne su ma leen xoolee seen mbir il faut ma fanaanoo ko wala ma am ci biir waaw day am
loolu ci nit ki lay nekk. waaw am na ñoo xam ne seen mbir dafa xaw a am ak jàppandal tuuti. am na ñoo xam ne seen mbir dafa xaw a am ak néeganu ko tuuti. moo tax ñaan boo ko xamee boo ko xamul. doo ko pressé. léegi nag ki nga xamante ni bii da ngaa jël turam ay turam def ko xool di ko adat di ko seet jël turu ndeyam jël turu baayam wala xam mbiram rawxaanam bidiyoom nan lay doxee. ak ban bis la war a génn pour mbiram gën a baax. ak wan waxtu day soox pour soo ko doon def dara loolu mën a échec. loolu lépp listixaar dafay génne. léegi bi ma bëgg a laaj. cat ak li nga xamante ni mooy kii ak rab. ban moo ci gën a neex a faj. waaye amul benn bu ci yomb waaye am na ci ñum xaw a jàppandi. parce que xam nga nee naa la faj daa am lu koy gunge mooy liggéeyal waaju baax tarbiyee. waaw am faj rek doyul xam-xam doon na ko rek doyul. jàng ko it rek doyul. ñun lim jàng ak lim doon dañ ko boole liggéeyal Sëriñ Saalihu Mbàkke muy doomi Borom Tuubaa sàkku ci moom liggéeyal ko ñaqal ko ci ndaw ba yàlla suñu borom dogal mu noppi ci ñun. ñu ci fekk liggéey bi ci suñu waajur maanaam am yuñ ci jël dolli ko boole kook leen jàng jël ko dolli ko pour dimbali ci doomu aadama yi. xam-xam nag ki ko am. daf koy wekk da koy respecté ndax xam-xam yombul. xam-xam yombul. am na ci yoo xam ne tey mënum naa ko indi fii di la ci leeral di la ci jox ay mujjisaat. naan la lii nangam lii lay faj lii lay faj di la ci jox ay mujjisaat yu yaatu waaye xam nga li tax defuma loolu. jamono moo changé. léegi nag loolu da nga koy dëxal ci sa jëm su fekkente ni bi yàlla suñu borom dogal na nga jàng ko te maîtriser ko te sëriñ bi def ci nga am ci ak jagleel. da nga koy dëxal ci sa jëm nga xam ne xam-xam dees koy waxtaane waaye fii jamono toll kenn du ko weer. fii jamono toll xam-xam du lu ni weer des koy waxtaane ki nga xamante ni bii nag dafa am jafe-jafe yooyu nga xam ne mu yellente woon mu doon wàllu rab wala wàllu liggéey parce que am na ñu bëri ñoo xam ne fi ne dañuy am rab jàpp ne dañuy ne liggéey. waaw xam nga dafa am. nga xamante ni bii rab bi moo leen di yàqal te dañuy jàpp ne ñoom nit a leen liggéey. liggéey nag am na rab am na waaye liggéey moo gën a yomb gën a gaaw a toj nit ki nga xam ne rab moo ko yàqal. maanaam comme rab kii ko yombul. waaw rab dafa xaw a jafe. dafa jafe ba pare xanaa xamoo am na rawaxaan yoo xam ne bëggul sax nga di leen di wane. bëggul it nga mën ci ñoom dara ba pare mel ni lu koy puukare woo nga xam ne ki mu jàpp soo ko doon dindi tey da nga koy maanaam doo doon loo xam ne da nga koy mel ni lu koy puukare woo da nga koy bàyyi rek te xam li nga xam. moo tax xam-xam day waaru biir. day wàllu biir. léegi yow mi nga xamante ni bii yaa nekk ci moom te war a jëflante ak moom ci wàllu rawaan yow te xam ko lu caageen ci ne da nga koy expliqué naan bii la jàpp ak moo la def nii déedéet fii ne am na rawaan yoo xam ne soo ko génnee leen sarax yi mu laaj rek mu bàyyi. waaw mu bàyyi complètement dootul ñëwaat ba pare da wëlbatu ko bàyyi ba pare di sowe ki nga xamante ni bii moom la nekkoon di ko yàqal parce que dafa am lu mu ko doon laaj te loolu def ko. am na yoo xamante ni bii da nga koy dindi xam saraxam génn ko muy jàppale kooku biir kooko delluwaat fa mu nekkoon. sapal saka la tax loolu mooy daf koo jege daa ko war di ko bégal parce que li mu ko bàyyi toppatoo ko moo yàgg waaye saraan ngay gis nit koo xam ne dafa ñàkk ay rawaxaan waaye mën na ko jubbanti ba ki nga xamante ni bi dafa am rawaxaan yi léegi mu di ko lool da koy dimbali. kon sëñ bi sarax baax na trop. waaw fii ne am na ñoo xam ne ni ñëw di ñaan seen mbir buñ ko xoolee. ñaan yi sarax yi koy ëpp doole ci moom. d'accord. da nga koy génne doo ko ci teg dara. da nga naan ko génneel waaye ki nga xamante ne de nag da nga koy génneel sarax yooyu du caagante ne moom moo koy génne. ndax moom su ko génnee il faut mu am lu mu ci yàq mbaa lu mu ci fàtte. parce que rawaxaan moom mi parce que daa yàgg di ko laaj te génnewu ko. yow mi nga xamante ne bi yaa ko xam comme ça bu dee ku mel ne man ma toog loolu dama koy wax ne ko defal nangam kaay mu ñëw ma ne ko nangam ak nangam moo koy faj man li koy faj maa koy defal mu dañ ci kàttanu yàlla su ne ma am sax li ma ne ko baax na. parce que rawaxaanam loolu la laaj. loolu la laaj am na it yoo xamante ni bii nag daf lay wax ne. waaw téye ko da ngay def doxal ab diir mu daj mu ne la su ma jékkee ba diir sàngam dinaa ñëwaat looloo waral ma naan la demal boo jékkee ba bis sàngam waxtu sàngam nga jël si waat waaw. comme man mii tey Diéry Ngoné. waaw ma ñëw. waaw diis la sama soxla. wax nga ñaanal ma ne ma lii ak lii ngay def lii nga faj ma daal. waaw ne ma lii ngay génnee sarax. sarax yooyu bu ma ko génnewul. waaw sarax yooyu boo ko génnewul. maanaam li nga bëgg pour nga am ko day xaw a doon jafe-jafe waaw su fekkee xam nga ay saraxam parce que nag xam nga sarax. dafa doon loo xam dafa xaw a doy kéemaan. fi ne bëri waay na ñoo xamante ni bii la tax seen aajo faju wut ca wàllu ñaan boobu ak ci ñuy jëflanteel ñàkk xam ay saraxam ak ñàkk koo génne normalement
man fi ne bëri waaye la ñoo xam ne su may jëflante ak ñoom ci loolu sarax yi man maa leen koy génneel parce que nee naa la sarax daa am heure am bis am waxtu léegi nag ki nga xam ne daf koy jàpp soo bëggee moom mu génne ko moom mën naa xaw a doon jafe-jafe waaye soo ko xasee génne rek moom beneen bi yeneen yi mën na ko génne waaw noonu lay demee noonu lay demee léegi seet avant ñaan da ngay seet avant ñaan wala da ngay ñaan ba pare doo ko seet waaw ñaar yooyu foofu dafa am tuuti ak waroo waaw xam nga seet mënees na ko def yoonu bokkul ak listixaar mais listixaar moo gën a efficace kon am na différence ñoom ñaar waaw am nañ différence parce que lii moo gën a efficace moo gën a diiri tuuti il faut nga fanaanoo ko maa nga yendoo su dee seet nag nii nga toog ma toog léegi mën naa laa seet nii nga toogee léegi mën naa laa xool léegi xam na yow mi kat jafe-jafe bii moom nga am jafe-jafe bii gën ci yow loolu seet daf koy def waaye loolu nag attention loolu dafa doon loo xam ne maanaam jëmm la ji koy def foog mu sonn ci lu baax nee naa la fii jamono tool liggéeyal sëñ Bamba rek wóor ndax Cheikh Ibrahima Fall nee na ku dul moom doo sëñ Bamba fukk yu la yaakaar kële gën a nga ci biir nit lépp looy def te jiitaloo ci maanaam pas-pas ak ngëm-ngëm ak jaayante la la ca war mën nga ko bañ a xam mbaa loola nga def ko mu des moo tax liggéey dafa wóor bëri waa ne lu ñuy jëflanteeg nit nga xam ne dañ koy gis rek xam ay aajoom ak ay mbiram leer nañ ne sonn gën sonn ci lu baax a tax Sëñ Tuubaa jagleel ñoo moo tax cër a koy liggéey Cheikh Ibrahima Fall la ko wax nee na cër a koy liggéey ku bëgg dara da ngay dem fa dara ne nga def fa dara ngir nga mën faa jëlee dara Cheikh Ibrahima nee na boo fa jëlee dara doo mën a taxaw ne du ma dara waaye soo ko deful adoom di nga rus a taxaw ne du ma dara te dara yooyu Cheikh Ibrahima Fall nee na dara yi adduna jaroo dara yooyu nag dafa jar a xàmmee waaju baax lay tuuf fekkoon mu nekk ci yow mu yee ko nga li ci def ci dindi kenn du ko mën a dindi waaye lee daal fii jamono toll xam-xam du lu ñuy weer lu ñuy waxtaane la waaye su yàlla dogalee nga xam ko te man ko nag lan cay def fa nga koy teg ci siraatal mustaqim daa doon dafa bëri loo xam da nga koy jombatu ko bëri na loo xam ne si ni bii ñun li ñu koy xamal su fekkoon tey dañ koy wax kon mu yéene waaye dañ ko dul sañ ndax fan jóge la ak fan jaar fi ne tey jigéen joo xamante ne bi dafa taxaw nga xam da sëñ bu yàgg amul doom waaw foofu sax bëggoon naa ci amul doom waaw yellentoo su fekkee aasewul foofu it dafa am tuuti ab taxaw parce que am na aas boo xam ne su ko jigéen amee pour mu am ak doom du jàppale du yomb góor it am na aas boo xam ne su ko amee pour mu am doom du yomb waaye ñoom ñëpp bu ndey xele ci da am ci góor ki am ko ci jigéen ki waaye ñoom ñëpp bu ndesee ak ndaw su dee tawat la joo xamante ne bii dafa wàcc ci ñoom rek yellentoon mu doon def mbaa rab def ko wala mu doon def parce que rab mën na koo def it mën na koo def ndax nee naa la jigéen daf ci am ñoo xamante ne bii bëri na jafe-jafe yu ñuy am ak yéex a sëy gi ni yéex a sëy ñi doon jëflanteel tan yaakaar leen am ci ñoom mu bëgg te ñoom bëgg googu des ci ñoom ñuy jëflanteel ñoom di leen war te duñ leen ko wax ak jooju di leen topp ak mbir yan cay def moo tax jigéen ñu bëri di am jafe-jafe ci fànn boobu waaye su fekkente ne bii amul jafe-jafe boobu moom pour war a sëy rek lu yàgg su fekkente ne bii nag jafe-jafe boobu daf cee am nga xamante ni bii dañ koo liggéey dëj ko nga xam ne dafa lekk ci misaal ñoo xam ne dafa jëflanteeg ñoom te la mu doon wax du dëgg ci ñoom ñu am ci moom ak cofeel xam ne kii kat li muy wootu dëgg ci moom ñu dëj ko liggéey yooyu dañ koy toj moo tax des fois ngay gis jigéen mu yéex a sëy mu yéex saa tamit nga gis jigéen mu yéex a gis baax waaw loolu rab daf koy def liggéey daf koy def loolu liggéey daf koy def rab daf koy def liggéey da koy def mais naka ngay xamee ne rab lii rab la waaw loolu da nga koy listixaar seet ko xool ko boo listixaaree rek ñaari ponk yëpp da la koy tegal benn bu ne mën a lii bii mën a lii la su ko defee yow nag seet ma nga xam ko listixaar nag mooy li ma la wax dafa am ñaari façon seet ak listixaar bu benn listixaar day jël temps tuuti benn nga fanaanoo ko mbaa nga yelloo ko seet nag mën naa doon jooni ñaar yëpp nag suñu borom dogal na jarabul nañ ko ba xam waaw noonu lay demee suñu borom dogal na ñu jarabu ko ba xam tërbiyee ko ba xam jàng ko ba xam waaye yenn saa nga seetal ni comme ça nga seetal ma tey gis ma ne ma lii ak lii la suba comme ci làmb rek nga seetal Jéeri Ngoné ne ko suba yaay daan wala suba làmb ji nii lay demee nga xëy
mu demee mu changé demee neneen loolu wor la wala ñàkk xam dara la wala lan la. waaw foofu ba tey dafa am tuuti ak sew-sew bu ci am ndax nee naa la rawxaan mën naa xam ne xam nga ko nga seet def moo xam ne su bàyyee mu baax. mu bàyyi ba waxtu ba mu am yëg-yëg ne mën naa ko yàq lu yàqu mooy seet moo tax làmb soo ciy gungee su dee man damay bàyyi ba nga toll ci daanaka mujjantal nga. parce que am na mbir yoo xamante ni bi soo ko teelee def li muy baax baax mënees na ko yàq. mënees na ko yàq. waaye am na mbir yoo xamante ni bi am nit su àggee am na foofu bu fa àggee soo ko defee mënutuñ koo yàq. boo xasee ba def mënatuñ koo yàq. mënatuñ koo yàq. aw yaram it pour mu set dafa jafe. xam nga tey da ngay gis koo xamante ni bii dafa bëree daan. yaa ngi dégg. kooku diggante boobu mu toog aw yaramam taxul waaye est-ce que xam nga ne beneen engagement bi mu war a jëlaat mën na koo bañ a yëg. te moom am koo xam ne xam na ne man mii damaa war a dajeeg moom la muy programme du ko def saa bu dajeeg moom te sóoraale ko war a deesi moo tax làmb dafa xaw a yéeme foofu. léegi nag dafa laaj kaaraange ay wàllu mag am na fi ku lu ngare yooyu am na fi. ay wàllu jëflante ci loo xamante ni bii bu dee ci wàllu làmb. lépp loo xamante ni bii dañ la koo defal dañ la koy garanteel. dañ la koy garanteel. insha allahu rabbi ci kàttanu yàlla. la tax ñu la koy garanteel mooy dañoo xam ne làmb dafa bëri ay pakk-pakk. waaye nag ki nga xamante ni bii dafa jóg nga xam ne da ngaa téye programme nekk ci di ko xool lii moytu ko lii baax na am sangoon bi defal lii naanal lii takkal lii bokkut ak ki nga xam ne daa am làmb rek woo la nga defal ko ci ay mbir. xam ne mbër dañ koy samp. dañ koy samp waaw. am na mbër yoo xamante ni ñu ngi lay seet ci yow di wax ak yow ci wàllu làmb. waaw am na ñoo xamante ni bii ñu ngi ciy jëflante ma di ma woo. ñu ciy waxtaan am na. waaye comme li ma la wax rek dafa bëri ay yoon. waaw dafa bëri ay yoon ndax nee naa la samp mbër am na ñaanal mbër yi am na waaye ñaar yi bokkul. ñaanal mbër nga xam ne dañ koy garanti da nga naan ko ñeenti combat yi. dinaa la ko garantir doo ko daal waaw. mu wax na ngay def nga wax ko na muy def sarax ya la ca aju lépp nga wax ko mu def ko bu ko mënee. te boo ko defee ko ni nga ko waxee. da koy gañe. ñeenti làmb yëpp da koy gañe su fekkente ne bii daa nekk ci ay xat-xat xam nga man xam naa ñeenti mbër. yoo xam ne xam nga du ma tudd seen tur. waaye dañoo ne ci xat-xat yoo xamante ne bii li nekk ci ñoom su dañoon rek seen buntu làmb dina gën a ubbeeku ndax seen carrière des na ba pare seen wërsëg des na ci làmb. te ñoom ñi xam nga leen. man xam dama leen di siifur ay champion la. ay champion la te dama leen di siifur xam leen. te nga ma mosal tuuti. waaw dama leen di siifur xam leen xam ne ñii de li nekk ci ñoom a dañu waaye dese nañ ay combat ci kanam. dese nañ ay combat ci kanam. parce que dafa am lu leen def. waaw nit ñi bëgg nañ leen te li ñuy def mën nañ la waaye dafa am lu nekk ci seen yaram yoo xam dafa aaji ay mbir daa aaji ay mbir. te bu ñu ñëwoon ci yow. bu soobee Cheikh Ibrahima Fall lan leen di defal buñ leen ko defalee ñu gis ci lu kawe seen jot. waaw loolu am na. d'accord. wàllum noot. waaw am na. noot am na. nga yor soxna xam nga tey am na ñoo xam ne dañuy yor soxna. mu leer ko nañu ne soxna si jóg ñu jaboot ak moom te mënuñu koo bàyyi. am na ay mbir yoo xam ne soo ko defee. dëng ba tax sa xel di ci ñaaw mën na koo bàyyi. dëgg la nga continuer yow. te it am na loolu su ko jëfandikoo fépp fu mu doon dem wala lu mu doon dox koy bàyyi. am na yu góor yoo xamante ni bi yàlla suñu borom dafa dogal ñu yor ak njaboot dem ba àgg fenn fi. am ay soxna yu leen dab ñu war koo yor. yorin wa des su ko defee bu ñu ko yoree seen kër yëngu. kër gi yëngu ndax day dem ba tollu benn as boo xam ne jàppoon na sax warul te demee nii wala war ta tàkk lii wala boobu waxante woo ko woon ak ki nga xamante ni moom la yor ba jaboot ak moom. dem ba ci biir am ko ak bëgg dab ko mu gis keneen yor ko kër gi ala kulli xaalin day yëngu. su ko waxee Serigne Modou su ma woowee. insha allahu rabbi li ma koy liggéeyal bu ko jëfandikoo ñoom. dootul am jafe-jafe boobu te soxna si loolu dootu si wax du sa amatee jafe-jafe boobu su dee da ngaa yor ay soxna ñu nekk ci kër gi yelantoon mu doon ñett mbaa ñeent wala juróom wala ñaar ñu nekk ci kër gi wala famille jubóobu man sëñ Modou li ma lay defal su ma la ko defalee insha allahu rabbi ala kulli xaal dinañ déggoo te dinañ jubóo te dinañ am jàmm insha allah. ñoom ñu ngi lay seetaan. léegi tey ku bëggoon a jot sëñ Modou fan la koy fan la koy fekk fan ak fan la koy fekk. waaw bu ma nekkee Ndakaaru. waaw maa ngi nekk Dalifort. waaw. yaa ngi nekk Dalifort. Dalifort bu fekkee yaa ngi Touba. bu fekkee maa ngi Touba maa ngi Madiana
soo ñëwee ba Madiyana waaw da ngay jël maanaam da ngay jëm jàkkee si Cheikh Lo Ngaabu ca biir rek booru marché ndigal soo ma woowee wala nga laajte bi incha joxe numéro yi te dinañ ko taf léegi waaw numéro bi soo ko woowee da ngay def 77 77 880 880 97 97 87 87 wala nga def 76 76 336 336 04 04 50 50 waaw numéro yu ku ma ci woo jot numéro yaa ngi noonu affiché numéro yi ko ci woo jot la incha allah incha allah yaa ngi ci Touba ak Dakar waaw ku la ci woo jot la waaw yan jour ngay nekk Dakar waaw Dakar maa ngi fay nekk ajjuma samedi dimanche ajjuma samedi dimanche waaw kon weekend bi daal nga fay nekk moom laa fay nekk yéen lundi mardi mercredi jeudi yaa ngi Touba maa ngi Touba yaa ngi Touba maa ngi Touba waaw d'accord am na ay sunguf yoo xamante ni da nga koy joxe ak ay reen waaw am na ay sunguf lu ci mel ndoxu siti mi waaw am na ci ay sunguf am na ci ay reen hémorroïde bi am na ci ay sunguf am na ci ay reen am na ci ay sunguf am na ci ay reen waaw am na ci ay sunguf am na ci ay reen waaw daa mel ni appel yaa commencé taxar naa si noonu am na ci ay sunguf am na ci ay reen waaw yaa may dégg léegi su fekkee ne nit ki dañuy xool mbiram am na ñoo xam ne mënuñoo jël sunguf waaw ay ren la ñuy jël mais ren yi du passé ñetti fan ñeent du passé ñetti fan ñeent parce que su passé ñetti fan ñeent day am tuuti arrière goût waaw arrière goût boobu muy am waaw du arrangé ki nga xam ne moo ngi koy jël man du ma ko joxee noonu waaw yéen saa gis sax ku def ay reen mu am arrière goût ba pare di ful waaw mun nga ko naan sa biir am waaw mais dawal sax man xeetu garab yooyu du ma ko joxee waaw moo tax ñaari fan ñett bu dee reen yi moom lay man sunguf si dañ koy jarabu mu doon lu bees lu yàggut nga xam ne nit ki ñun traitement bi biir bi muy biiree dañ koo xam dañ buñ ko joxee dañ naan ko dangay ko yor ba waxtu sàngam yi leen ko jox yenentul mu am ñeenti fan mbaa juróom mu jeex su ko defee day ñëw jël si waat ko su dee hémorroïde bi nag suñ ko liggéeyee pare dafa am benn pommade boo xam ne ñun ñoo koy liggéeyee ci suñu loxoy bopp toog jarabu ko seet ko defar ko suñ ko joxee buñ ko joxee nga xam ne picc bi daa am ci suuf bay tooy ci ak suufum di génn di ko sonal ñaari fan bu ko diwee mu toog léegi bu fekkee man dama néew kàttan na waaw néew kàttan li nga xamante ni bi maanaam néew kàttan daa bëri façon dafa bëri ay façon ndax néew kàttan ak manqué mandiwu waaw ëkkale du benn am na ñoo xamante ni tamit dañ koy foowee waaw maanaam di génne seen di mbal muy génn waaw kooku dafa am faroraat boo xam daf koo jege waaw léegi nag ni muy tëdd di nelaw moo tax muy gént di sëy mbaa muy jékki-jékki sax am luy tooy ci kanam faj gi du passé une semaine nga faj ko ma faj ko ci kàttanu yàlla ak baaxam waaw mais loolu man ma bëggoon laaj leen waaw ndax loolu baax na ci góor di ko génnee baaxul ci góor parce que sobe la soo xam ne kon fu mu toll day am sobe waaw te du ko xam ci daf koy xam mais daf koy gêner parce que daf koy gêner te loolu bu ko fajul du dañ yenn saa nga gis ku ko def ba pare sax rëccu ko mais tawat la nag mais lu mën a dañ la parce que rab bi moo koy def daf lay bëgg loolu sax boo ko gisee rab bi daf koo bëgg c'est trop dafa yàgg ak moom ba pare bëgg ko moo tax dafa dem ba amatul ci moom sago nga xam ne mën naa toog ba ab biir sax di waxtaan mu feeñu ko mu sentir am lu génn ci moom kooku dañ koy faj daa am programme boppam am fajin na programme boppam waaw nga xam ne dañ koy faj ci une semaine waaw dañ koy faj bu ko defee garab gi ñu koy jox su ko jëlee kooku dañ koy jox ay sangat ak ay garab ba tey bokkut ak ki nga xam ne nag moom dafa yor ay soxla ni ne amee rapport xaw a jege wa ilaa mu yor ay soxla lu yàgg man ni moom manqué wala ñaar yi ci nekk manqué mu feebul dañ koy yokk waaw dafa am yu ñu koy jox bu jëfandikoo ko day yokk man ni boobu bëri na ñoo xam dañuy wax dañoo tële wala dañoo manqué kàttan te fekk seen man ni moo manqué dafa feebul loolu nag ndox siti daf koy def parce que day tàng yaram di lakk sa maniw bu tàngee sa yaram di lakk sa maniw muy sey day oyof ñu baal ma soo nekkee ci soxna da ngay gaaw a yëg sa bopp da ngay gaaw a yëg sa bopp léegi il faut loolu nga dindi ko dafa am garab boo xam ne moom loolu moo ko tax a jóg da koy dindi su ko dindee ba pare léegi nga doog ko yokkal maniw insha allah rabbi ci kàttanu yàlla mu am baax bokkut ak ñi nga xamante ne bii dañuy gént di sëy seen sàkkara di tuuti di dellu nga xam dafa am farodab boo xam ne li muy gént di sëy daa bëri sàkkaraam day tuuti parce que daf koy téye di ko fawee nga xam day dem ba day sidit yi day bàyyi mu dellu day foog ni sax dafa tële ndax su ko feeñuwul du yëg boppam waaye su yëgee boppam rek loolu day génn te day manipuler boppam kooku dafa am yoon dafa am aw yoon dafa am sangat yoo koy jox am loo koy jox am looy def ci mbiram da koy bàyyi garab gi nga ko jox bu jeexee loolu daf koy bàyyi bokkut ak ki nga xamante ne bi nag moom dafa tëlee spécial
dafa télé spécial. télé spécial. télé spécial. ki télé spécial dafa am aw yoonam dafa am loo ko jox mu jëfandikoo ko am loo koy toggal mu jëfandikoo ko télé bi dañ koy faj ba mu dañ. ba mu dañ manqué kattan gi dañ koy faj ba mu dañ bu dee dafa am farolab sàkkara bi di tuutul del dañ koy faj. ba mu dañ ci kattanu yàlla. waaye loolu lépp dafa am aw yoon. ba tey mooy prostate. waaw prostate su fekkente ne bii maanaam yàggut ak yow loolu. prostate waaw nga doon mag. waaw am naa nag aas boo xam ne soo ko amee nga xam ne da nga dem ba nga jël raakool faj bi day xaw a yàgg. prostate léegi boo ko mënee wax ci wolof. waaw prostate mooy ki nga xamante ne bii maanaam sakaraam. waaw day nooy. ba pare ay liquide di ci génn du mën a sëy. ba pare ba tey loolu bokkut ak tële. bokkut ak tële. waaw nga xam ne buy sentir mu jóg day metti day dem ba ay liquide da ciy génn. liquide da ciy génne mën na génne sax deret. waaw loolu prostate daf koy def. daf koy def. am na loo xam ne soo ko jëfandikoo. su la dalagu loolu dal sa dund man sëñ Modou maa la koy jox boo ko jëfandikoo te dalagu la. waaw rawatina ngay ndaw dootul la dal sa dund. dootul la dal sa dund. su dee mag te dalagu ko. waaw su dee mag te dalagu dalagu ko su ko jëfandikoo dootu ko dal ci ak dundam moom prostate. bu fekkee daf la dal. su koy fekkee daf ko dal. waaw su ñëwee su ma ko joxee garab bi incha allah bu dañee dootu ko dalal. dootu ko dalate. ni ki mel ni moom jabet. jabet yàgg nga dégg mu doon tawat joo xam ne naqari naa faj lool bëri na sax ñoo xam ne dañ naan du wér. bëri na ñu muy sonal. waaw koo xam ne dal na la te daggul sa cër. daggul ci yow benn cër. benn cër dagguñu ko ci yow nga xam ne am nga trace bi yellante woon nga dem hôpital ñu xool ne nga am suukar. jabet jeex ñu yéeg ka wàcc. soo ñëwee bu soobee sëñ Tuubaa man sëñ Modou garab yi ma lay jox. waaw dina ko traité incha allahu rabbi dinaa leen ko traité ba mu dañ ci fukki fan ak juróom mbaa ñaar fukki fan. waxaatal numéro bi sëñ Modou. 77. 77. 880. 880. 97. 97. 87. 87. 76. 76. 336. 336. 04. 04. 50. 50. waaw mi ngi noonu sëñ Modou Balla la mi ngi noonu moom lañ invité woon tey mu waxtaan wax boo xamante ni dégg ngeen li mu fi wax lépp kon nag yéen a ko déggandoo gis ngeen numéro bi noonu ci écran bi dem leen ngeen woowu ji ko mi ngi nekk Touba mi ngi nekk Ndakaaru mi ngi fii nekk vendredi samedi dimanche Touba ma nga fay nekk lundi mardi ba mercredi jeudi kon woo leen ko numéro baa ngi doon ngeen waxtaan ak moom mu fajal leen seen jàngoro waaw mën na ko te mën na kaa faj ndax jàngoro da nga koy weer jàngoro da nga koy génnee pour nit ki mën laa faj waaye doo ko nëbb Serigne Modou Balla la moo leen invité woon tey doon waxtaan ak moom ñu bàyyi la sëñ bi nga tàggatoo nuyu wax sa dernier kàddu. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di sant di leen siyaare te di leen gërëm di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal ci barke Maam Cheikh Fall Lamp Babil Mouridina waaw incha allah rabbi. jërëjëf ñu leen jëf di incha allah beneen yoon ci keneen incha allah jërë ngeen jëf.